salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Kër Massar tey nag ñu ngi fii Unité 6 kër président Balla Dieng mi ngi xam ne moom moo jiite la coordination des élèves et étudiants de Kër Massar tey nag daje bu ñu fi daje muy daje bu am solo parce que y a des jeunes yu nga xam ñoo nekk Kër Massar fii gis ni tey jii war nañoo benn taxawaay à l'endroit des étudiants moo tax tey nag ñu ñëwoon fi daje fi amoon fi waxtaan bu am solo ki ñu toogal nag moom mooy Mawo Sow di le président de l'ASC Arafat muy aussi un jeune engagé bi nga xam ne lépp lu waa Kër Massar taxawal rek mu ngi si dugal loxoom donc sans plus tard dañ koy bàyyi mu nuyu askan bi ngir ñu mën a gën a xóotal waxtaan bi. salaamaaleykum waa Kër Massar salaamaaleykum waa Kam Info maa ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyu man maa ngi tudd Mawo Sow maa ngi dëkk Kër Massar Arafat di siyaaraat bu baax a baax ci initiative bi nga xamante ni tey waa coordination des élèves étudiants de Kër Massar ñoo ko def en collaboration avec l'ensemble des amicales de la localité située dans les différentes universités du Sénégal à savoir Ziguinchor Kaolack UVS Thiès Bambey xam ne ñoo defoon tey benn daje war a def benn œuvre sociale après par rapport à notre modeste personne ñu ñëwoon apporter leen benn contribution comme ni ñu ko daan defee chaque année. président ñu gis ni depuis des années yaa ngi contribuer si lépp li nga xam moom la étudiants yu def te ñëpp xamoon nañ ni yow bokkoon nga si ñu doon diriger coordination boobu lan moo la gën a motiver pour nga def action yu mel noonu. donc comme je le dis souvent rek dama nekkoon naa ci amicale des élèves étudiants mais bon ni ma koy waxee rek mosuma nekk membre parce que université bi may ñëw dugg si amicale fekk na ma gën université nekk école formation def comptabilité. mais dama nekkoon ci amicale bi à travers engagement bi ma amoon depuis bas âge ci les mouvements sociaux et associatifs donc c'est dans ce sens là ma nekkoon ci amicale bi doon ci jàpp après ñu joxoon ma ci benn cër boo xam te ni doon naa dox lépp loo xam te ni mooy la cause étudiantine ma ci daan dox donc bi ñu demee ba après les années ñu nekkatuñu étudiant ñu nekk dans la vie professionnelle après dans ce sens là ñu jël décision que ni chaque année dañuy dimbali ñi nga xamante ni mooy étudiant Kër Massar par rapport à nos propres moyens donc moom lañ daan def chaque année dañuy jënd ticket bu ñuy def ay benn activité ñu jënd ay ticket ñu jox leen ko defe naa en 2018 en 2019 je pense bien il y a 2 ans defoon nañ don de je pense bien 1000 tickets yóbbu leen ko ci ndogu yi dem bokk ak ñoom segg café yi et tout donc ren bi mu amee ñu sollicité ñu ci loolu ñu ne dañuy defaat la même chose c'est dans ce sens-là qu'on a essayé de trouver 2000 tickets 1000 repas ak 1000 déjeuners pour may ko nos frères étudiants parce que xam nañ étudiant dafa métti parce que ñun comme ni ñu koy waxee rek bañ nekk étudiant fanaan nañ ci couloir yi am nañ problème mu ticket xam nga Kër Massar métti woon na passé ak tout cela mu nekkoon loo xam te ni dafa métti trop donc c'est dans ce sens-là ñu jël li ñu am xam te ni sax bu ñu koy def souvent dañuy xañ suñu njaboot mais li ñu am rek ñu mën ko bokk ak nos jeunes frères et cette année là la particularité mooy bi ñu gars yi sollicité ñu waroon def li ñu naan chaque année dañ cee woo suñuy xarit ñi xam te ni suñuy samay grand lañ ñoo xam te ni wóolu nañ ma am na fu ñu ma teg ma woo ci ku mel ni commandement Pambay di sama xarit di sama grand koo xam te ni ku ma respecté la tamit ma wax ko mu ñëw mu jàpp ci woo ku mel ni Youssou Diop nekk président mouvement CEDEF ak président. donc waaw comme je le dis souvent quoi la particularité cette année mooy dañoo woo suñuy grand yoo xam te ni dañ ci ñëw jàpp c'est dans ce sens là qu'on a regroupé le peu que nous avons jël ko ñëw yot ko nos frères jox leen ko bi nga xamante ni gaa bariwul nag xeeb nañ ko trop mais di leen encourager si liñ loo xamante ni dañ ciy nekk ma leen di woor rek ñu maanaam cette cause noble bi ñuy servir mooy ñu nekk devant les étudiants mu nekk loo xamante ni dafa mettre don de soi la di leen ñaanal ci weeru koor gi yàlla leen yàlla jàppale ci li ñuy def may leen ci ndam di leen ñaanal aussi d'ici quelques années yàlla na leen yàlla may ñu génn ci vie étudiantine bi am réussite professionnelle boo xam te ni dañ ci mën a yor seen waajur yor seen njaboot yoo xam te ni dina mën a romb sax ba walaan ci communauté bi di leen ci ñaanal aussi di leen ñaaxal rek moi je suis devant la caméra di wax ni rek comme je le dis souvent ñun étudiants yi ñun anciens étudiants yi ñun ñoo war a njëkk a jiitu ci amicale yi on peut être membre de l'amicale di dem ci nit ki di ko wax mu lay jox demee yàlla dimbali la nga am lu tuuti rek yëkkati si lu mu ndaw même bu dee benn petite somme nga def ko ci amicale bi loolu dama leen ci woo di ci woo aussi tous les anciens yi nga xam te ne ñoo nekkoon ci amicale bi di leen invité ci loolu noonu ñu ñëw appuyer nos jeunes frères même nu mu mënti toll xeebuñu ko parce que si 100 personnes donnent chacun 10 000 francs ça peut faire 1 million et que amicale bi demee 0 francs bu débuté ak 1 million il peut faire de très grandes choses quoi voilà di leen siyaaraat bu baax di siyaar waa Kër Massar yëpp di leen baalu ak di jégalu tamit ci jël parole bi quoi sincèrement bu ñu ko forcé loon duñ ko def waaw parce que souvent nous ne voulons même pas voilà di def yenn affaires yi mais bon comme que la situation était là
juste que rek ñu voilà ñu wane que ni les gens devraient venir aider nos jeunes frères yi nga xamante ni peut-être ils en ont besoin voilà di leen wax ni rek man li ma si gën a neex sax du loolu mooy ma ñëw ànd ak gars yi dem ci waañ bi segg café yi joxe ndogu yi man loolu ma gën a neex quoi cette modeste chose là moom gën a neex sax li ñuy xamante ni xeebu na loolu ñi nga xam ne suñu nit ñi ñoo si jàpp ñu def ko di leen remercier waat bu baax di remercier président Balla di teg nuyoo ci loxoom di ko wax mu jàllale ko de xam adresse sur l'ensemble de ses collaborateurs président di leen ñaaxal rek cette fédération là ñu gën ko dëgëral quoi ñu gën ko dëgëral parce que dina dimbali ñu am benn puissance de frappe deuxièmement aussi dina leen dimbali tamit koo xam te ne bëgg na am lu mu leen ko jox bu ko joxee comment dire l'association mère rek dina egg ci ñi nga xam te ne mooy ñeneen ñi voilà di jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu gi. donc président ce mot de la fin. waaw mooy santaat gërëm di gërëm mon frère Sandi aussi ak Marie Bopp ma nga xam te ne ni moom tamit voilà sama jigéen la sama xarit la nekk ancien présidente bi voilà ñu amoon collaboration boo xam te ni mooy continuer xam nga di gërëm aussi waa KM Info yi nga xamante ni tamit ils sont là di nekk di def liggéey bu am solo ci Kër Massar benn voilà di leen ñaaxaat rek di wax yàlla nañu yàlla nangul suñu koor te ñu yàgg ko fekkee at yu bari incha allah rabbi. merci beaucoup président waa KM Info ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. salaamaaleykum waa Kër Massar Info salaamaaleykum waa population Kër Massar yëpp maa ngi tudd Marie Khane Bopp comme ni nga ko waxee léegi Bakary di la jaajëfal ci interview bi ak liggéey bu am solo bi ngay def fii ci Kër Massar donc ma nekkoon présidente coordination élèves étudiants bu Kër Massar yàggul dara léegi Balla Dieng laa léegi kii bi instant bi présidence bi donc tey jii suñu teewaay mooy ñëw accompagner leen ci ndogu bu ñuy préparer suba incha allah université. ñu gis ni liggéey bi coordination bi continuité la tey ñu gis ni ñi nga xam ñoo fi ñëw comme étant des partenaires si yow lañ tàmbalee qu'est-ce que ça te fait yow nga commencé benn mbir gis tey say frères di ko continuer. kontaan ak satisfaction am sentiment de fierté comme sànq ni ma ko waxee rek ndax nit mënul matal lépp donc ñun dañuy commencer dara suñu comment dirais-je mandat mais bëgg ki nga xamante ne mooy ñëw après ñun continuer def relève bi te loolu gis nañ ko ci équipe bi nga xamante ne mooy équipe bu Balla bi donc di leen jaajëfal ci action yi nga xam ne yëpp mën nañu ko ci côté social côté pédagogique ak côté insertion socio-professionnelle tout ça parce que étudiants yi soxla nañ ko te ñoom ñu ngi koy def wax dëgg yàlla donc di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñi nga xamante ne aussi mooy partenaires yi nga xamante ne ni ñëw nañ tey jii jàppale ci waa coordination bi donc li Maodo wax léegi laay dëggal rek ñi nga xamante ne ay anciens lañu fi woon nañ gën a ñëw dugalaat seen loxo ci biir coordination bi te xam ne ñoom ñoo ci war a mën a jàpp xam buñ ci jàppee rek dina defaru incha allah. en tant que ancien président ban conseil nga mun a jox say frères yi nga xam ñoo fi nekk. di leen wax ne on tire jamais sa révérence li ñuy wax œuvrer pour Dieu à travers les hommes loolu moom du fi mës a jóge ndax yaa ngi ni yaay témoin oculaire bi yow yaay daanaka la plus belle preuve donc te duñ ko mës a ñàkk suñu service bi nga xamante ne moom la ñu war a defal suñu commune lu war la te du mës a jóge ci ñun duñu mës a wàcc donc tey li ñu doon étudiants yi ak Kër Massar ñoo ñu ko def donc ñun waruñu mën a bàyyi dañoo war leen continuer di leen accompagner di leen won yoon di leen tette ñoom ñuy def loolu aussi seeni sœurs seeni frères et ainsi de suite ñu pérenniser action bi. président donc waa KM Info ñu ngi lay jaajëfal. maa ngi leen di remercier yéen aussi bu baax a baax. waaw comme ba tey ñu ngi ànd ak la coordination des élèves étudiants de Kër Massar di waayal benn ndogu bi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy le principal responsable muy le président de la commission sociale moom lañ toogal ni dañ koy bàyyi mu présenté wu comme ça ñu gën a xam suba événement bi nan lay demee président. asalaamaaleykum population massaroise asalaamaaleykum les étudiants de Kër Massar maa ngi tudd Djibril Diouf Diallo nekk président de la commission sociale de la coordination donc des élèves étudiants de Kër Massar boo xam ne dafa nekk benn kuréel buy regrouper l'ensemble des étudiants orientés dans les différentes universités du Sénégal. léegi nag comme li nga wax rek mooy lu waral li mooy activité bu ñu bëgg organiser suba mooy ndogu plus distribution de tickets à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. léegi nan la activité bi nar a demee mooy suba incha allah 17h la ñuy def mise en place 17h30 ñu démarrer activité bi léegi doomu Kër Massar ñu nekk université Cheikh Anta Diop de Dakar
pour mieux raffermir donc les liens ñu ñëw toog seen suñu grand frère yi ñëw parce que les anciens de la CKM seront les invités et là ils auront l'occasion de parler avec donc les étudiants ñu mën a développer benn esprit donc de convivialité benn esprit donc développer mieux raffermir donc les liens entre les étudiants après def benn distribution de tickets après def ndogu bi après tamit waaw wasalaam loolu daal moo nekkoon activité bi. mais est-ce que communication bi jàll na parce que soo xoolee étudiants yi nekk Kër Massar te ñu nekk université dañoo bari est-ce que communication bi jàll na mu war a jàllee. waaw par rapport à communication bi on peut espérer que jàll nu war a jàllee parce que boo xoolee on a pratiquement des groupes WhatsApp bu xam ne fa la étudiants yëpp nekk parce que pratiquement la coordination a plus de 5 groupes xam ne cette année-ci on a 2 groupes de nouveaux et nouvelles bacheliers am na tamit relève bi yu xam ne ak nouvelle vision kon pratiquement on peut dire que c'est à travers ces groupes comme la ñuy partager information yi mais néanmoins dans chaque faculté bu nekk université am nañ fa ay représentants ñooñu tamit ñooy nekk relais d'information donc pour faire véhiculer l'information que demain inchallah coordination bi dina organiser ndogu plus distribution de tickets au sein donc de l'espace universitaire. Donc présent on peut espérer que ni demain les étudiants vont répondre présent par rapport à cette activité quoi. waaw inchallah loolu la am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que ku xam coordination élèves étudiants de Kër Massar xam que lépp lu war étudiants yi dañuy ñëw kon am nañ ci yaakaar suba tamit inchallah bu ñu woote waate étudiants yi dañu répondre présent. Inch'Allah. D'accord, président, c'est ce mot de la fin. waaw mot de la fin xanaa di remercier donc encore une fois de plus monsieur Mao Sow président de l'ASC donc Arafat en tant que ancien donc de la CKM mënoon na nekk ci leneen mais tamit dafa ñëw doolelaat tamit étudiants yi xam parce que daa xam réalité yi yu étudiants yi dund moo tax tey tamit bu ñëw def benn important lot de don de ticket ak tamit benn accompagnement donc bu xam ne nii lu am solo la parce que wax na ko sànq ci biir wax sax bëggul sax di def nit ñi di wax mooy nit ñi di xam mais wax sa baax moom yàqul dara sa baax et aussi tamit il a fait passer l'information auprès donc de ses partenaires yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo ñëw def délégation donc jàppale coordination bi ñu def daal lu dul mu remercier leen di wax étudiants yëpp suba inchallah nañuy ñëw ci ndogu bi parce que lu ñuy def pour ñoom la waaw pour loolu ñoom la daal loolu daal laa bëggoon tëjee. Merci beaucoup président. waaw ñu ngi toog ak ki nga xam ne nag moom moo ñu recevoir di monsieur Balla Dieng le président de la coordination des élèves étudiants de Kër Massar may seede ni président Balla ba mu toogee ci nguur gi ba léegi il fait un travail extraordinaire dans tous les domaines que ça soit le domaine pédagogique domaine social ak domaine culturel donc président Balla ñu bàyyi la dans un premier temps nga nuyoog askan bi yi nga xam ne lii kat waa KM Info la te wax dëgg yàlla ci télé la ba nga xam ne Kër Massar ñëpp koy tiitaroo di ko safoo donc ma bàyyi la nga présenter. asalaamaaleykum présentateur Bakary maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa Kër Massar Info parce que ñun moom fu ñu déggee Kër Massar rek suñu mbir lañ koy def quoi donc man je m'appelle Balla Dieng et je suis le président de la coordination des élèves étudiants de Kër Massar nekk Université Anta Diop Dakar nekkoon ci amicale bi nekkoon le vice-président de l'amicale de la fac de sciences bi nga xam ne c'est 14 000 étudiants. donc je pense que donc ñun jiite étudiant dimbali leen tamit dafa nekk ci ñun quoi moo tax ñu njëkkee ko ci suñu commune. mais président Balla dañoo gis yéen vous êtes en train de mener des activités importantes fële sa université te ñu gis ni yéen quand il s'agit de moyens amoo leen jàppale amoo leen subvention mais dañoo gis y a les jeunes yi nga xam ñoo nekk Kër Massar gëm seen bopp ñu ne di leen jàppale qu'est-ce que ça vous fait yan difficulté ngeen di am bi nga xam tey le fait que ngeen ñàkk subvention. donc ñu ngi sant yàlla rek. Parce que comme j'ai l'habitude de le dire sans les moyens on s'organise avec les moyens on organise donc la coordination des élèves étudiants de Kër Massar nekkatul lu ñuy présenter ici au niveau de Kër Massar parce que c'est une structure mère qui regroupe l'ensemble des élèves et étudiants de la commune de Kër Massar répartis dans les différentes universités du Sénégal privées comme publiques te également UVS maintenant ñëw bokk ci parce que au niveau de Kër Massar am nañu UVS donc représentativité boobu bu ñu ko amee mënuñoo def rek lu organiser wu avec les moyens du bord parce que c'est une structure boo xamante ni structure veuve la parce que amul jàppale su ma waxee jàppale mooy par rapport suñuy dëkkandoo yi comme boo jëlee ñi la gën a jege muy commune de Malika seen amicale bi boo jëlee Yëmbal boo jëlee Tivaouane Peulh c'est des communes ba ci Jaxaay ñi ñu wër ñëpp Mbaaw day commune la yoo xamante ni dañoo am jàppale ba ci doy mooy chaque année seeni municipalité dañ leen voter ab subvention jox leen ko pour ñu mën a liggéey ñun nag au niveau de Kër Massar
amuñu loolu amuñu subvention boo xamante ne dina mën a permettre structure bi ñuy liggéey wante loolu taxul ñuy bàyyi suñu loxo parce que structure bañ ciy dugguñu si pour am xaalis dañ ciy dugg pour amul servir étudiant yi pour amul servir commune de Keur Massar moo tax ñàkk même sans ces moyens là nous nous sommes organisés ba au sein de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar au sein de l'université de Bambey dans tous les universités suñuy représentant ku si nekk taxawal amical foofu noonu di accueillir suñuy rakk étudiants yi di fa ñëw di leen courser di leen teg si yoon di leen dimbali si social et pédagogique pour mu leen a permettre ñu réussir au sein de l'université di defal des activités pédagogiques yoo xamante ni jeunesse comme ça dañ si gis seen bopp étudiants dañ si gis seen bopp defal des activités sociales yoo xamante ni waa comme ça dañ si gis seen bopp je pense tey jii ni ñun loolu rek xam nga suñuy fierté la te xam ne tamit même su fekkente ni maanaam ñi nga xam ne ñoo si war a njëkk dugal seen loxo dugaluñu seen loxo également je pense que les anciens membres de la coordination ñu ngi def seen loxo ku si mel tey jii nii ñoom Maaw Sow le doyen Maaw Sow tey jii nii bañ ko waxee que ni activités yi ñuy waaj à chaque fois da siy ñëw jàpp si képp ku mu xam day dem woo ko ne ko ñëwal jàppale ñu donc tey jii nii ñàkkuñu dara parce que enseignants yi ñu ngi si dugal seen dërëm seen ñaar dërëm te ñun tamit en notre sein ñu ngi def ay cotisations symboliques par mois di dagg suñu bourse di ko si dugal pour relève et autres waaw. Maintenant ñu gis ni actuellement vous êtes en train de préparer un ndogu pour tous les Massarois tey jii est-ce que communication maa ngi ko doon laaj léegi président commission sociale bi mu wax ay groupe WhatsApp mais en dehors des groupes WhatsApp est-ce que am na beneen communication bi ngeen mëne pour que ñi nga xam ñoo nekk université ñu mën ko yëg. waaw je pense que comme ni nga ko waxee rek ndogu bi nga xam ne dañ koy organiser muy benn ndogu estudiantine des étudiants de Keur Massar ñu ko defee si UCAD da di programme boo xam ne sama président commission sociale moo ko lancé ñu dem gis si ñu nekk Keur Massar bonne volonté pour ñu dugal seen loxo jàppale ñu si ñu war ko élaborer si université bu nekk boo xam ne dañ koy def mais fi ñu ko gën lancé mooy au niveau de l'université de Dakar te communication bi jàll na parce que tey jii nii la veille demee mooy activité bi. Avant maa jógee université di ñëw fii rek def nañ benn réunion avec les étudiants de Keur Massar yu nekk au niveau de l'UCAD te réunion boobu noonu c'était une réunion d'urgence boo xam ne ñu ngi koy message nit ñi 1 heure leen message pour réunion def ko 15 heures te en moins de 2 heures temps avec cours yi nu mu xatee am nañ pratiquement plus de 20 de personnes yu ñëw des membres actifs donc ñu tënk wax les stratégies de communication yu war a booster pour nit ñi ñëw tamit gën a réussir par de la mobilisation étant donné que am nañ des groupes WhatsApp yemuñ ci defal nañ des affiches numériques yoo xam dañ koy partager affiches yooyu noonu je pense que avec cette ère numérique tous les étudiants sont connectés donc information yi jàll la te am nañ yaakaar ni day réussir par de la mobilisation comme suñu yeneen naataango amical duñ koy defee au sein des universités. donc président ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ce mot de la fin. donc son mot de la fin comme chaque fois rek mooy di appeler à l'engagement parce que je pense longo neex na mais koo bàyyi mu demee mbagam wante tamit temps mu ne bu ñu mënee longo nañ ànd longo mooy engagement bi nit ñi nag étudiants yi nañ ñëw xam ne au niveau de Keur Massar y a une structure qui est là bien déterminée boo xam ne mi ngi fi nekk pour ñoom donc nañ ñëw ñu engagé wu ñu ba ànd liggéey di gërëm également suñuy partenaires suñuy grands frères yi nga xamante ne sincèrement dugaluñ ci seen loxo dugal bu ci am solo jàppale ñu ñëw tey jii jox ñu don de 2000 tickets. pour que activité boobu bu ñu defee ndogu pare ñu distribuer étudiants yi ticket bool ba pay yemuñu ci def ci enveloppe bu takk boo xamante ne ñu ngi ñu ko jàppale te mënoon nañ ko bañ a def parce que ñi ko waroon def bu ñu ko defal tamit ñoom c'est des anciens de la structure anciens yooyu noonu tey ñoo organisé wu ñëw dimbaleen donc di leen sant kenn ku ci nekk di la gërëm dërëm mi ci def yàlla na ko yàlla ful ba déwén nga mën lu ko parce que defoon nañ ko daaw jéeg defaat ko ren yàlla na ko ne di law. donc président ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di leen bëggee di leen remercier di ñaan tamit suñu chaîne KM Info bi mu dem ba nekk chaîne internationale télévisée quoi. amiin merci beaucoup donc comme ni ko waxee dès le début ñu ngi woon fii tey Unité 6 teewee benn ndaje bi nga xam ne étudiants yi ñoo ko defoon ak les bonnes volontés de Keur Massar comme ni ma ko waxee rek KM Info tout le temps mi ngi jéem a nekk au service de la population massaroise donc ñu ngi leen jox rendez-vous maintenant demain incha allah si ndogu bi wala dans les autres événements à venir merci beaucoup. kon dañuy def sa Fatiha salatu Fatiha rek ñu tëj jotaay bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق الناصر والهادي إلى صراطك المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق الناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
حمدك والآل أبقنا سراك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله العظيم اللهم ملائكته يصلون عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.